أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه جميع الأمة ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين tey moom waxtaan la boo xam ne ci waxtaan yi la bokk mooy benn baat bu am solo muy xasbunallahu wa ni'mal wakil moom lañ bëgg a waxtaane pour ñu xam dayoom ak importance am xasbunallahu wa ni'mal wakil dafa bokk ci ñaanu jullit ji nga xamee ni soo ko ñaanee na nga am kóolute ni yàlla dina la jàppale pour sàkku ndimbal la bokk na ci ñaan yi gën a gaaw pour yàlla jàppale la rawatina ku lay tooñ wala ku lay fexeel ku lay tooñ wala ku lay fexeel ñaan googu ñu wax xasbunallahu wa ni'mal wakil bokk na ci yi gën a gaaw ci yàlla jàppale la ñaan la koo xam ne nag mbirum àddina yëpp mën nga ko ci ñaan mbiru àddina yëpp lépp loo xam ni yaa ngi koy jublu rek ci loo xam ne yaa ngi koy sàkku wala loo xam ne yaa ngi ciy tiit wala yoo xam ne yaa ngi koy mébét rek ñaan gi daf koy taxawe ñaan la goo xam ni boroom xam-xam yi wane nañ ni su ne jëlee sa àq te nit ki jël sa àq mooy mu tooñ la mooy mu ñëw xas la wala mu ŋàññ la wala mu jëw la wala mu jim laa lor su fekkee yow nga taxof ñaan gi di nga gis ni yàlla subhanahu wa taala àq boobu dina la ko jox ba mat àq boobu di nga ko am ba mat sëkk yàlla dina la taxaw protéger la su fekkee noonu bu la doon fexeel la dina am kerse ci sa kanam kon ñaan la goo xam ni dinay aar doomu aadama ci pexe nit ak pexe seytaane soo bëggee doomu aadama bu lay liggéey du egsi walla boo xam ne daf lay catu te du egsi ñaan gi bokk na ci nga xam ne yi gën a am solo la soo taxof moom ki lay jima liggéey du egsi ki nga xam ne dafa yéene lu bon fas yéene di def fexeel du egsi dafay aar doomu aadama ci doomu aadama di aar doomu aadama ci jinne ak rab ñaan la goo xam ni su fekkee nga xam ne nit ki mi ngi koy def te bàyyiwu ko bokk na ci njëriñam daf lay bijj ci cofeelu yàlla subhanahu wa taala daf lay dugal ci yaaw muxaatabam bi inna ibaadi yàlla daf lay boole nga bokk ci jaamam yi nga xam ne moom moo leen di protéger boppam aaral leen boppam bi mu wax ne sumay jaam man yow di nga bokk ci ay jaamam su fekkee nga xam ne ñaan gi taxoo nga ak moom foo toll dafay ñaan gi soo taxoo moom dina la indil xel mu dal nga xam ni xaalis du yóbbu sa fit mbirum àddina du yóbbu sa fit ba tax nga ciy rax sa mbirum ba tax nga koy utee ci yoon goo xam ne daganut soo taxof ñaan gi yàlla ci boppam moo lay protéger boppam yow du tiit goo xam ni di nga bëmbaxu jëm ci loo xam ni yàlla subhanahu wa taala tere na ko dafay gàddi doomu aadama ci ay mooy yàlla moo tax képp koo xam ni mi ngi lay tawat ni moom dafa sàggan bakkanam daf ko gañee danga koy digal ni ko foo toll rek del wax xasbunallahu wa ni'mal wakil su fekkee taxoon na ak moom la mu doon def ci lu ñaaw wala la mu miinoon ci lu bon dina ko bàyyi mooy protection la di dalal xel dafay dolli ngëm képp koo xam ni yaa ngi taxaw ak moom sa gëm yàlla day yokku te nu sa gëm yàlla gën a yokkoo nga gën a jege yàlla subhanahu wa taala
kàddu gi li muy tuuti tuuti ci dégg-dégg noonu la rëyee ci lim ëmb ndax maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam ba ko ay nitam meree ba def ko ci xeetu mbaq ba windal ko sànni ko ci biir safara sa Jibril daf ko fa fekk ni ko alaka in ilayya xaaja ndax amul loo ma soxlaa loo yóbbante wala lu ma la mën a jàppalee maam Ibrahima ni ko amma ilayka fala su dee sa jëmm kese kese aw ma ko wa amma ilallaahi fa naam waaye su fekkee nag yàlla la moom am naa ko amul loo ma jàppale waaye am naa lu ma yàlla mën a jàppale ni ko xasbunallahu wa ni'mal wakil baat boobu la ko wax la tontu Jibril yàlla subhanahu wa taala ne Ibrahima sukkandiku na ci man daal di wax ak safara ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim safara si maa ngi lay jox ndigal seddal guy ci yaramu Ibrahima waaye sedd bu ànd ak jàmm bu mu nekk sedd boo xam ne daf koy sonnal te bu mu yëg sa tàngoor kon kàddu gi moo jàppale maam Ibrahim ca safara sa moom la ci la dellu woon suñu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xare Badar dem na seen yéefar yi ñu bari lool ci ay bëtam mu xool jullit ñi ñu néew lool ci ay bëtam mu tàllal ay loxo di ñaan na ba gaala ga di rot Aboubacar di ko oggantil te naa ko wàccal say loxo te xam ne yàlla nangul na la waaye ñaan gi fu mu ci mujje mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil yàlla subhanahu wa taala daal di ko ciy jàppale daal di koy gañeel ci ay noonam yonent yàlla Muusa ba nga xamee ni noon Firawna song na ko daf ko tëkku tiital ko ne ko nag kenn mënul teema rey la waaye waxul baat bi waaye li baat bi ëmb la wax mu ne ko inna ma'i rabbi sa yahdini man sama borom laa àndal moo may orienté man sama borom laa jox sama bopp fi may jaar ba mucc moo ko yor moom laa ko jox mu toll ak xasbunallahu wa ni'mal wakil kon baat baa ngoog baat bu gaaw ci fej aajo baat bu gaaw ci génn doomu aadama ci njàqare baat bu gaaw bu mën a raxas doomu aadama su fekkee doomu aadama mi ngi koy wax lépp loo xam ne day gaañ du mën a egsi ci moom yàlla subhanahu wa taala moo ko koy fegal moo tax yenn boroom xam-xam yi ñoom jaxe nañ ci nii soo ko mënee di def téeméer yoon par bis su neexee yàlla soo ko taxoo bul ragal bul tiit yàlla ci boppam moom moo lay protéger lu la nar a gaañ moom moo la koy fanqal ku la nar a gaañ moom moo la koy fanqal mu nekk baat boo xam ne jar na waxtaane moo taxoon ma ne woon naa ko indi tey mu bokk ci waxtaan wi mooy baat boo xam ne bu gàtt la waaye bu am njëriñ la boo xam ne sauvé na ay yonent waaye sauvé na ay nit ñu baax kon ñun tam war nañ ci sukkandiku mu sauvé ñu muy xasbunallahu wa ni'mal wakil baat bu gàtt waaye baat bu am doole su ko defee mi ngoog lu waaye mën di ko wax par bëccëg mën na koy def waaye am na benn borom xam-xam boo xam ne moom nee na dafa préféré di ko def bis bu nekk téeméeri yoon kon yëf yaa ngoog wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu